suivi de grossesse temps yi nag réew mi yëngu na ak viol c'est que c'est ça. mais bii nag dafa remonté ay 6 mois ci ginnaaw ndaw si dafa am des ay fois je me pose la question est-ce que viol yi sax ay viol la réellement parce que cas yi dañu bëri. dama la wax benn affaire viol yi ñu waxu moo ëpp yi ñuy wax fuuf gis nga yi ñuy wax nii ci réew mi. bu dee 1000 viol jàppal ni 2 la ñu wax xamul tax parce que le Sénégal dañoo am culture bon yàgg na sax quoi gis nga li ñu génne ci internet bi nii moo waa na xew suñu kër yi avant internet bi dañ ko daan nëppal rek. comprendre nga viol jigéen day ñëw ne dañ koo sàkku soit duñ ko gëm wala ñu nëpp ko négocier ko léegi lu ñu gëm mooy soit da ngay ñëw ne sa nijaay wala sa mag wala sa nangam moo la sàkku ñun la waxuloo dëgg nga téye naqar boobu mu ñaale ko moo dem ba ci internet bi léegi boo waxee dañ laa viol ñëpp attaqué ne du dëgg waaw ak ku mënti doon moo tax dañ koy noppiwaale ñu noppiwaale seen viol fii ci réew mi bu ñu ko waxoon waaye yow xal sa bàyyi ma kii daf ci jële ëmb. dafa dem ñu boole ko benn fajkat yii ñu ne ay fajkatu rab laa yaay waaw mu dem fa crise nee na waa ji egg ci kawam mu yeew gis ne egg nañ ci kawam mu dem gendarmerie waa porter plainte après ñu yóbbu ko hôpital Philippe Senghor waaw ñu xool ko ne ëmb na. confirmé ne egg na ci kawam ñu wër waa ji ba jàpp ko defeere nañ ko ndek ndaw si jëlee na ci ëmb te waxuma la viol rek kaa la nga jële ci ëmb. léegi nag yor njaboot yor doom yi mag ba léegi nii këram xamaguñ daa ëmb déglu. waaw man de dama amoon benn problème ma feebar def ay dem ay crise ñu am ku ñu booleel benn maara on fa demee nag naa ma crise mu yegg sama kaw après moo xam ne mu yóbbu ko gendarmerie jàpp nañ ko sax ñu yóbbu ma Philippe Senghor ñu xool ma après ci may toppaat di dem Philippe Senghor ñu waxaat may rendez-vous may dem ma nekk en état maa ngi dugg ci 6 mois musuma def visite musuma def lenn instant yi wéru ma sax moom daal moo taxoon mu ñëw. da nga demoon ci mara bi pour faju. maa demoon pour faju dama am ay crise loolu moo fa yóbboo ma dem mu yegg sama kaw. nga mara foofu. dañ maa booleeg moom sama benn xarit moom booleeg moom boobu laa ko mos a gis mosuma koo gis sax dañ maa booleeg moom rek ma woo ko après ma dem. waaw moom xanaa fi mu doon fajee amul ay nit wala nu mu demee noonu. déedéet moom rek moo fa nekkoon benn xale bu góor laa fekk ma ñëw su may dugg damay crise du ma xam après laay xam waaye mu ñëw damay crise dootuma xamante fu ma nekk may daan du ma xam dara du ma xam commencement daal du ma ci xam dara su ma jugee nag nii après ba nelaw ba yeewu ci lay après xel bi di ñëw damaa gis sama kanam moo tooy ci laa xam ne ay sama kaw après ma xool ma ànd ak naan numéro ñoo ko jëlee këram. mais léegi bi mu eggee sa kaw da nga koy jëlaale ëmb. waaw dama cee jëlaale ëmb maa ngi 5 ba dugg ci 6 instant yi nag wéru ma musuma defuma benn visite defuma ko instant yi damay feebar sama yaram yëpp neewi moo tax daal ma ñëw pour moom mun a faju daal moom daal tëj nañ ko déggaatuma ci dara boobu àtteeguñ defaluñ dara nag waaw defeere nañ ko bu yàgg waaw nag boobu wéeru moom mënatuma liggéey mënatuma dara léegi nag moom faju daal laa bëgg boo demee hôpital dañ lay ne comme que gendarmerie ñoo fi indi woon da ngay indi moitié bi ñoom ñu may la moitié bi te man nag liggéey ma yoruma dara. kon léegi moom balaa ñu koy tëj est-ce que xamoon na ni jëlee ñu ëmb ci sàkk boobu mu sàkk woon. dara wóor ma ci de ndax man gendarmerie ñoo ma defoon ci oto yóbbu ma foofu ndax moom après ba mu yeggee sama kaw dañ faa dem gisuñu ko ñu koy wër gisuñu ko def na après weer ñu soog koo jàpp moo ko jàppee ñu ko jàppee nag après man xamaatuma ci dara gendarmerie daal ba ñu ma yóbbee fële ba ma ñëwee laal man xamaatuma ci dara daal ma defee plainte ba xamaatuma ci dara xamaa demaatuma gendarmerie woowu ñu ma def ñu ma dara. waaw léegi sa ëmb bi ne say wax yi nañ ko say mbokk yi nañ ko xam nañ fa nga ko jëlee. déedéet moom mbokk yëguñu ko kenn yëg ko ndax dama koy sawa. mais est-ce que gënul nga waxoon ko seen waa kër wax ni mu la arrivé vu que loo tey da nga doon faju ñu jaarale ci sàkku la est-ce que gënul nga wax ko seen waa kër. yàlla mënu ma leen ko wax na am ay doom yu mag moo tax mënu ma ko wax am na am ay doom yu mag mënu ma leen ko wax. léegi bu doom yi mag yi xëyee gis nga yor xale bu ñëw xanaa mu jox ko ci sër yi rek yóbbu ko ci sër yi rek joxe ko waaye fi mu ne ma am ay doom yu mag mënu ma leen ko wax may bañ a yàq seen àddina xam nga rek li ñuy jàngal yooyu. léegi actuellement lan mooy problème bi sa problème instant bi lan la. si bu samay traitement rek moo mën a dem faju maa ngi ni fi mu ne wérul ma sama yaram bi gis ne lépp daa neewee du yaa koy gis nii am sax ma fajoo ndax liggéeyu moom daal moom faju rek daa bëgg te di si samay rendez-vous rek mën a dem hôpital def samay analyse écho yeeg yëpp mën a faju daal xam sama santé daal
kon bu ñu demee ba ne dama hôpital. déedéet amuma benn visite ordonnance ay ma demee foofu dañ may bindal ay ordonnance ay comme nu maa jënd ordonnance yi nag liggéeyuñu lépp ñu nii. yi may ordonnance yi. ay koy lépp ñu nii gis nga ñoo bindal yëpp ñu nii sama saa bu ma joxee rek dama koy dugal tey rek dem naa fa waaye ma fa demee tey loolu lañ ma wax ñu mën naa indi xaalis écho ak analyse damay indi moitié ñoom ñu may moitié bi waaye ordonnance bi mënuñu ma koo may ndax amuñu ko dama koy jënd